doguma la sama concert yi ñu doon wax Farba ñu mu amal njëriñ ci Sénégal dafa bëri même journaliste yi Farba dafa leen amal njëriñ même journaliste yi laa wax bugguma cité benn nom même journaliste yi Farba dama leen amal njëriñ Farba recevoir na journaliste yi fii sur témoin des faits recevoir na journaliste jox leen 2 millions 600 ñu ne ma bokkoo ci te journaliste yi xam naa leen te télé bu mag lañ nekk kon cela veut dire que Farba. loolu Macky Sall bi mu fi nekkee la wala bi mu wàcc. mais tout récemment même pas 2 semaines. Farba ñu mu amal yaa ngi ñuy jox info. déggoo li ma la Farba ñu mu amal njëriñ presse sax presse si mu amal njëriñ presse ci la bokk. Farba ñu mu amal njëriñ Sénégal dafa bëri. mais munoo jël homme d'affaires yëpp nga tëj leen yow léegi yow comment tu veux gouverner dans ce pays là noo koy gouverner laa bëgg nga wax ma. yow nga jëlee homme d'affaires yëpp koo xamante ne maanaam tey jii am nga yaakaar ci moom. Farba ñu mu amal njëriñ Sénégal dafa bëri. fu leer nañ boo leen bëggee moo leen journaliste tur wax leen tur journaliste ñu ko fekkee ñu encaissé 2 millions 500 yi. non bul woo tur non bu ko neexee moo tur. bul woo tur sama kanam la. bul woo tur jox leen 2 millions 600 Farba moo ko compté même pas 2 semaines jox ko journaliste yi te télé bu mag lañ nekk te am na ñoo xamante ne dañ gis naa leen fii tey kon cela veut dire que Farba ñu mu amal njëriñ du question askan Sénégal mais journaliste yi dafa leen amal njëriñ. Le pays va mal. donc li ngay wax ni ça c'est pas une priorité maanaam. ça confirme li nga xam ne nag moom mooy manipulation ci fànn. déggoo li ma la wax lii c'est pas une priorité. gis nga nit bu sàccee nga xam ne sàcc na. c'est d'autres manières. damay ragal ancien président erreur bu mu def ñun ñi def erreur boobu. y a des choses yoo xamante ni c'est pas logique. ce pays là ça ne se gouverne pas comme ça. nañ xool les choses telles qu'elles sont nañ di les choses telles qu'elles sont. mais. Oui, 100% politique. Mais à travers des certains médias, nous divulguer les informations. Mais c'est totalement faux. Il faut nous sorale suñu bopp ak yàlla suñu borom. Il faut ñu sorale suñu bopp ak yàlla suñu borom. Man su ma déggee yeneen journaliste di wax yeneen kaddu yi man ça m'étonne barki alquranul karim. te le lendemain nga gis leen. le tabaski bi passé barki Seydina Mouhamed. man lépp laa fekkee barki alquranu karim journaliste yi dañ leen jox xar ku nekk 60 000 francs jox leen ma kii nu mu tudd sax Apple Watch Farba moo leen ko jox ku nekk presque 18 personnes jox nañ la xar jox la 60 000 francs ak benn Apple Watch. mais dañ ko jox pour may nii wala. mais may la mais loolu amul benn vidéo assemblée lañ ko fekk dañ ko may mu ne demal si diw te am na journaliste yoo xam ne gis naa leen fii ñëpp fii. mais il faut qu'on revienne à la raison. voilà léegi Moussa non d'accord naa. soutien bi nga xam ne tam ñu ngi koy gis ci APR ci ñenn ñi nga xam ne nag ay kàngam lañu APR. man wuy ma gars yi ñu bëri ñëw nañ dañ leen arrêté woon fële côté école normale ñu bëri dañoo man j'étais les premières personnes ñi fi ñëwoon tey 7h30 laa fi ñëw. mais je suis venu oui mais bien sûr. si je suis pas venu pour travailler je suis venu pour la danser. je veux dire Moussa lan moo tax dégguñu ñenn kàngam yi seen tour ci conférence de presse. comme ni ñuy waxee ni Farba nu muy organiser conférence de presse ñëpp nekk ci autour de Farba Ngom mu am ci ñeen yi nga xam ne ñoom c'est comme ñii nga xam ne nag fan yi ñu ngi commencé di jaabante fi ni amul benn yoon fa ñu leen tudd wax ni. mooy kàlla mouvement de soutien la. mooy ñan. Tahirou par exemple. mais en fait contexte le cas de Tahirou et Farba Ngom c'est différent mun naa ne c'est différent. parce que Farba moo gën a bëri mbooloo Tahirou. non wala moo gën a amal njëriñ waa APR. non je dirais pas. bu ma ne APR déggoo ma le ma la dama ne Farba ñu ma amal njëriñ Sénégal dafa bëri à travers